bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. na nga gëmm dóor gëmmal dóor monsieur le président quand on aura fini ce dialogue dam lay ñaan rek nga gëmm dóor en tenant compte de ce que tout le monde a déjà dit. dafa désolé waay. tawakkal ala Allah mais mu am sama benn cousin bu reelu da tawakkal ala Allah nan la ko firee na nga gëmm dóor gëmmal dóor monsieur le président quand on aura fini ce dialogue dam lay ñaan rek nga gëmm dóor en tenant compte de ce que tout le monde a déjà dit. lañ naan njuumanoo sant mun a wele. kenn taxul mu daw Ousmane Sonko ñeme leen wax bi man la ragal li ma ko yoreel moo bari mu xam li ma ko yoreel nag te du may waxantu Ousmane xam na li ma ko yoreel li tax ñëwul ensemble man kese la cappaacoli baa ngi mais démb laa jóge Amérique pour benn fan kese pour laaj Ousmane Sonko li ngeen di mëbët yéen munu leen ko wax lan moo ko diri yóbbu ko Sweet Beauté. That's what I wanna ask Ousmane, that's all. waaye mu lox waaye mu ragal ma man la ragal dama wàcc yesterday fii ci Blaise Diagne ñu waxaat ko Ousmane mu lox kooku man la dafa daw na ma Ousmane woo ñu jàkkaarloo yéen journaliste ñu maye ko maag moom débat fii la juddoo ma juddoo fi gënuma député la woon député la woo naa Ousmane débat barki rasulilaay ngeen daw li ma ko yoreel te yàgg naa leen ko wax sama yoon nekkul ci dissoudre ensemble man Amérique laa dëkk xam yow nee naa leen démb laa jóge Amérique dama ni sénégalais yéen laay waxal amee Sénégal day neex ma ñëw ànd ak yéen muy metti ma ñibbi ñaari nationalité laa yor wax naa Ousmane Sonko ne ko mu ñëw jël ci passeport diplomate na tam musuma ko use I have the blue one ok Ousmane na may nit ñi jàmm dafa daw niga bi may wax sénégalais yëpp man maa tax Ousmane daw man la parce que nee naa leen li ma yoreel Ousmane bu ñëwoon mu gis musiba ngeen gis musiba looloo tax mu daw moo xam du règlement de compte Adji Sarr dafa dëkkul ci réew mi Adji Sarr du sénégalais Adji Sarr yaayam ak papaam juddoowuñu fii mu am problème ci réew mi tax ay nit dee lu tax duñu ko laaj Assemblée nationale xanaa duñu ay député waruñu laaj lii Ousmane dafa war a ñëw ñu di ko raay mbele ma koy rëkk Ousmane ma koy rëkk muy wax loolu dafa leer Ousmane xam na li may wax la ma ko yore laa wax moom Ousmane su ma weddee na ma woo débat journaliste yëpp toog ma won sénégalais yi ne Ousmane Sonko is not nothing that nigga he's just talking fii nag Sénégal la duma saaga Ousmane nday yaayam defuma dara duma ko saaga baayam defuma dara mais dinaa rukk Ousmane ba mu mel ni sungu fu buy ci digg réew mi waaw moo ma indi woon démb suba ma ñibbi waat Ousmane da nga daw dama dagg billet Las Vegas 1000 way a mile pour ñëw Sénégal nga rënne ga man mii la daw nee leen ko yéen journaliste yi boo leen gisee wuyul ku ramaki waaw comme lan oh no ama go back home and go to work damay dem dawali taxi yow damay dem letti damay dem jaayi sama caraxu ngaay ayama immigré faatu laa yow damay make money ok li ma nekk député bu may ñibbi saagu sénégalais yi laay duy ba mu fees ak yëfu sénégalais mais den Sénégal am nga na go and make money pourtant sénégalais yi dañu yaakaar ne ku remakee ngi ensemble I don't need ensemble yow salaire u ensemble ku na xam na ko yéen journaliste yi 1,300,000 dama koy make a day ok dama koy make a day sama billet bu may ñibbee Sénégal is triple my
sama fayu weer sama billet Amérique 2 fois la li may fay ko ensemble man sama doole laa fi indi sama xel sama yëf di dimbali sénégalais yi kenn dimbaliwu ma ba ma fi juddoo ba ni ma màggee amul kenn ku ne maa ma sa dimbali Coura Macky I am a woman and dama respecté sama bopp na ma sénégalais yi jox cër bi ma yàlla jox mooy rukk bi ma bëgg a rukk Ousmane ngeen xoolal dool yokku leen ma doole. Amadou Ba nekkul. mooy yéen. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.